asalaamaaleykum amis téléspectateurs de la SM5 TV tey ñu ngi ci plateau spécial di nuyu ñu safoo ñi nga xam ne moo di SM5 TV suma papa Amar Socé Ndiaye fële ca La Linguère di nuyu mon frère Mbaye Babacar Cissé suma xarit waaye di nuyu Ibrahima ak ki nga xam ni moom moo di Wade doomu ndeyu ki nga xam ne moom moo di Bouba ak ki nga xam ne moo di Pape Sarr ñooñu sumay collègue lañ sumay naataango lañ yoo xam ne ni ànd liggéey macha allah ñu nekk ay nit yu baax macha allah di nuyu doomu Daaru Muxti yëpp nag bàyyi ma kenn. moo di Jazz MC nuyu nañ la. waaw maa lay fay Bingal. ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur SM5 TV. waaw jaajëf maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa télévision bi yëpp ah. voilà di nuyu waa Kër Massar comprendre SM5 TV yee waa télévision bi di nuyu waa Kër Massar nuyu quartier bu ma jógee Alaaji Paate di nuyu waa Grand Médine di nuyu waa Sotarak. ndaxte quartier yooyu dañoo jàkkaarloog man mu dëkk Alaaji Paate di nuyu tamit sama waa kër. waaw moo képp ko ñuy seetaan ah. ok voilà jaajëf Jazz MC. di doomu ñi nga xam moo di Alaaji Paate waaye nag doomu Kër Massar ndax Alaaji Paate Kër Massar lépp Kër Massar la. kon nag am nañu carrière lan moo waral Jazz MC. waaw Jazz MC bi man boo xoolee sama surnom Pape la. waaw te ñu tudd Pape boo xoolee dañ leen di woowee Paco Jazz ñi naan leen Paco ñi naan Jazz. léegi te jamono bu may nekk ci kuru di rap maa ngi tuddoon Big Dia. waaw Big Dia mais boo xoolee ba si koñ bu ma dëkk sax. nit ñi quoi public bi nii. ñoom su ma génnoon ñii nii dañ ma doon woowee Pape MC ñii di ma woowee Jazz MC léegi nag bu groupe bi demee ba tas may xalaat ban tur laa war a mën a tuddee sama bopp. waaw bien vrai gars yi ñu ma doon woowee Big Dia non maa ngi tuddoon Big Dia si groupe bi mais gars yi sax daal duñu ma ko woowee ñoom Pape MC bi lañ ma doon woowee ñi naa ma Jazz MC. léegi bu groupe bi tasee ma doon xalaat tuddeewaat sama bopp beneen tur bu bees. may toog di xalaat après sama xel mu ne ma comme que ñii ñu ngi lay woowee Pape MC ñii ñu ngi lay woowee Jazz MC. ñaaru tur yooyu tànn si benn rek nga daal di adapté ak moom dem. voilà pour tur bi nit ñi jàpp ko après day yomb léegi si laa ne xaar ma jël Jazz MC moo gën a. nice kuréel boobu nan moo ko tas. waaw Yatu Kel. waaw Yatu Kel squad quoi Yatu Kel squad. lan moo waral séparation boobu noonu. waaw dama naan benn instant xëy na. gaa yi kenn ku nekk rek yàlla moo ne woon kii destin am si kuréel bi fii lay yem. ñii dañ dem ba si biir gis ni dañoo war a topp seen jàng. ñii benn instant ñoom waaw seen entourage bëgguñu woon ñu nekk si game bi quoi. loolu xam nga waaw mu ngi noonu man tamit man nangul kenn ku nekk ak gis-gisam. waaw ne xëy na tamit man la yàlla ne mission bi maa ngay continuer loolu ban année la. waaw loolu boo xoolee bu kuréel bi di tas kuréel bi mu ngi tas ay 2017. 2017 waaw foofu la sama carrière su la tàmbalee tamit. yow ban année nga commencé ci hip hop. waaw man mën naa ne teel naa bëgg hip hop teel naa ko bëgg. teel naa see nekk benn instant. waaw parce que kuréel bi bu ñu koy créé ay booy lañu woon. ay booy ndaw. waaw mën naa ne loolu mën naa ne c'était en 2010. waaw jotoon jaar si ay concours nag. jotoon jaar si ay concours jotoon dem si ay rajo dina ñëw foofu. lan moo la influencé mu nga dugg ci li nga xam ne moo di musique. waaw loolu samay grand frère la. samay grand frère la kenn ki mën naa ne Sénégal sax xawoon nañ kaa xam bu baax. mooy sama benn grand frère bu nekkoon Pat Ghetto bu ñu doon wax Damel. ñoo fi defoon son jay na ba sànku naa bi ay 2005 2006. ok Bat Ghetto waay. waaw voilà léegi moom nag mu ngi féete woon Géejawaay sama kër maam sax. léegi sama beneen grand frère bi. moom ñoo nekkoon fii Kër Massar moom nag melomaan la woon. waaw léegi nag kenn ku féete Géejawaay rappeur la ku féete Kër Massar nekk melomaan. waaw loolu daal la gis après daf si moom benn virus bi quoi ba tax rek di rap te man sax waaw bu may rap sax pour man la woon après sama gars yi si. waaw si lañ toog waxtaan ma ne man damay nekk rappeur ñoom it ñu ne ñoom tamit dañoo bëgg a rap. voilà moo waraloon cours bi mais man sama nekk rappeur pour man sama bopp la woon. waaw da ngay xam ni kii du nitu ngistal man musuma def dara ngir ngistal te sax Fosco yi ñun lu ñu si joué mën naa la kaa compter samay baaraam. lu ñu joué si Fosco yi fii Fosco yi Kër Massar en dehors Kër Massar aussi. waaw mën naa ko compter samay baaraam kaa nombre d'écoles yi. ñun Fosco yi bëriwul woon lu ñu si joué nañ si rek mais maanaam visé wuñ si woon suñu carrière. ok Jazz MC Jazz crew boobu noonu jot ngeen génne ay single wala jot ngeen def album. bi jotoon nañ génne ay single am na single yoo doon daw rajo Top FM. tas jour boobu maa ngi koy fàttaliku quoi benn dimanche ngoon
lañ toog waxtaane benn projet maxi bu ñu waroon a benn maxi bu ñu waroon a génnee. waaw loolu ñu waxtaane ko dimanche si ngoon. après mercredi. waaw sama benn membre bu nekkoon si kuréel bi moom njëkk maa woo téléphone ne ma kat moom daa bëgg a yemale fii carrière bi. voilà keneen ki tamit ñu dawal tuuti. bi mu la waxee loolu nag ngeen di liggéey mais yow jour bi nga xam ne nii def na wax na la loolu nan la def. waaw métti woon na ma tuuti ah ndax lu tax mu xawoon ma frappé. parce que xam nga ay nit bu ñuy ànd am fuñ toll. dafay dem ba mel ni ñu bokk benn famille te man Jazz du ma ànd ak kenn di tricher. wallahi du ma ànd ak kenn di tricher kuréel bi dafa ma doon jaral may def ay sacrifice ndax nuñ gën a mën a avancer. te gars yi bu ñëwee dama leen jàppee woon ni sama bopp. waaw métti woon na ma tuuti parce que xam nga rek amoon ngeen lu ngeen commencé. waroon koy yeggali. amaat feneen fi ngeen bëggoon a jëm. ngeen waxtaane ko. tënk waaw même pas 4 jours. kenn ki woote ne man damay bàyyi. voilà te semaine boobu sax kooku woote ne. ñaata personne la ñoon. groupe bi boo xoolee début bi 3 la woon. 3 la woon kenn kee njëkk a génn sax 3 la woon quoi après ñu dem voilà mu des 2. deuxième bu desoon nag si groupe bi sax man moom laa gënoon a am yaakaar ni tey gii fii ma yegg si. maag moom lay doon parce que lu tax am na benn différence bu ma gisoon si moom par rapport ak ñu njëkkoon a ne si groupe bi. parce que koo xamante ne que ne ni maanaam da nga ko jàppe woon ni sa bopp doon def ay sacrifice si groupe bi. maanaam voilà doon ko wan ni sama ànd ak yow kontaan naa si bëgg naa ko neex na ma. voilà yow mu doon jàngi yow benn instant man yàlla def sama jàng teeloon arrêté ma doon liggéey di si jële di def si musique bi. aywa kon boo ko artistes yi nga xam ne man musique bi laay def. non jamais de la vie ba nii dama am suma métier. am nga métier. ba nii kay ba nii ma waaw loolu moom mun naa ne Kër Massar yëpp sax xam nañ ko merci beaucoup. yéen ñi nga xam ne nii aussi ay ndaw ngeen nekk ci li nga xam ne moo di ci milieu bi. yaakaar naa un exemple mu ngi nii ngeen bàyyi xel bu baax ni musique am na solo mais aussi tamit boole ko mbir dafa am. ñooñu nga nekkoon ak kuréel ba léegi yow yaa ngi liggéey ak ñoom wala ñoom ñu ngi lay bàyyi xel di la support. waaw mën naa ne comme ça côté liggéey ak ñoom non non. waaw non non sekkatuma ak ñoom liggéey li jëm si wàllu musique. mais dama naan am na si ku nga xamante ne moom mu ngi may support quoi. waaw mu ngi may support si maanaam beneen fànn. des fois su ma génnee dara dina jënd. aussi tamit su ma defee dara mu nice dina yëkkati téléphone am wax ak man. te tamit moom dem na ba waaw man ak moom sax dépassé woon na cadre hip hop. ndax la suñu famille dañoo xamante. waaw suñu famille am que benn cër si moom man tamit seen famille am cër si man. waaw kooku moom mën naa ne loolu moom da koy def quoi. voilà mais le reste ba léegi moom mu ngi si loolu te sax moom sax le fait que muy def loolu des fois tax na sax su ma bëggee wax sax si kii bi kuréel bi sax yenn affaires yi nga xamante ne que ni voilà côté bu kii la yu ma métti woon du ma si mën a wax. waaw ndax moom geste yu muy def quoi yaa ngi dégg loolu la quoi tamit si tas boobu am na lu ma fàtte sànq tas boobu tamit bokk na si lu def Jazz ndax Jazz comprendre nga kii laa quoi bëgguma défi homme de défi laa. voilà homme de défi laa. bi loolu amee daf la gën a encouragé. dafa ma gën a encouragé. nga gën a concentré yoo xam ne. war ngaa mën a am foo yegg. voilà mu ngi noonu amee téléspectateur Rise FM 5 TV ngeen bàyyi xel bu baax a baax comme ni ñu ko waxee toujours rek ngeen di partager di like. Jazz ci kaw loolu bi groupe bi tasee mu nekk nga des yow kese yomboon na pour nga am courage pour continuer wala lan moo la gën a motiver nga gën a pousse pour ba yegg si fi nga yegg si ne yow. waaw d'une part pour ma amoon courage mën a continuer. waaw yomboon na benn côté. yomboon na benn côté am na foo xamante ne nag. amoon naa fa tuuti manquant. mais dafa am nu ma ko lijjantee sama biir xel ba mën a gérer lool ba tey sax waaw kenn mënu maa xool di ko gis. ndeysaan. muy benn côté yomb bi mooy parce que bu may naan damay nekk rappeur pour man kese la woon. ñoom ñu ne dañoo bëgg a rap man ne leen kaay leen. léegi nag kon ñoom bu ñu demee man sama yéene bu ma amoon pour nekk rappeur man kese moom laay continuer. léegi nag lan moo fa xawoon a frappé Jazz tuuti. mooy nu ñu doon nekkee bloc sur scène. waaw loolu noonu. voilà tàmm laa ko la ak kenn xaw a wuute. voilà début bi loolu moo ma xawoon a frappé mais dafa am suñu ma xool.
su ñooñ laa xool. mais nag Jazz yow ci seen yow beneen affaire. ah loolu ñu. parce que seetaan naa la danañ expliqué lu mais. yow sur scène dafa mel ni que beneen vibe su la quoi. ah loolu moom dëgg la ñu bëri dañ naan Jazz non sur scène. Jazz boo koy yabee dafa fekk mu nekk si suuf. mais Jazz sur scène boo koy seetaan da ngay foog ni sax dafay kii ngeen doppewu. waaw fekk lu nekk si man lan moo lay def loolu. waaw loolu maanaam c'est-à-dire lu may def lu mu ko bëgg. aussi boo ko bëggee dafay dem ba mujj jaxasoo ak yow benn ak yow. léegi boo demee ba toll di daf du nekkati yow. leneen lay nekk voilà leneen lay nekk yow parfois da ngay toog sax que di seetaanaa sa bopp naan waa kon man maa. voilà ndax man la kon man def naa fi nii naa fi nii naa fi naa. yaa ngi dégg loolu la quoi. voilà merci. avant ñu lay comprendre da nga dem ba ci biir mais yow sa début ak say parents naka la demee. non méttiwul woon ah. méttiwul woon waaw parce que lu tax dafa am koo xamante ne moo ñëw njëkk a wane yoon bi. léegi nag bu ñu ko nangulee kooku rek man. yow nga nekk ndaw man nga nekk ndaw nga ñëw ñu ne ñu gisee neneen quoi. waaw ñoom da nga ñëw ñu adopté la comme par rapport ak grand bi ne ci biir. waaw loolu la quoi parce que man maa ngi fàttaliku. am nay concert yoo xamante ne que nii waroon naa ko dem manqué passe ba maa ngi jàngi école. waaw sama père moo yëkkati passe mooy ma am na yoo xamante ne sama mère. waaw moom moo yëkkati passe mooy ma même sax daan naa commencé di dessiner nii ay tiset. voilà daf ay genre graphe yooyu des fois sama père bu liggéey woon wàcc daf ma daan daal ay peintre doon ma jox voilà ma doon dessiner si tiset yi. aussi tamit nuñ ma doon jàppalee sama hip hop noonu lañ ma doon jàppalee sama diine. ma ngi noonu jaajëf Jazz MC Tour. mais Jazz bi nga defee sa carrière solo sa premier morceau. premier bi nga njëkk a enregistré. ban morceau la mën nga ñu ko rappeler. nee si man. est-ce que mën nga ñu ci est-ce que xam nga téléspectateurs aussi bëgg nañu waxtaan bi. mais aussi tamit pour ñu xam talent wu artiste bi xëy na ci ay vibes am la. est-ce que sa premier morceau boobu ba léegi mu ngi sa jafe na nag ci artistes yi. mais est-ce que yow sa premier morceau boobu ba léegi mën nga ci may ay baar. xaaral ma naan. waaw Jazz nga koy wër de gars yi. tifte loola samay soola en baak fii dara du coola lu ngeen kesoon naa ko suula maa ngi ñëw te nag ma sóor seen siit jommaluma tifte wuma da ngeen mala yomb lool ni gaañ matériel masa luuma da ngeen a juuma seeni lim ñu ngeen ko foog na mujjee tilim xaatatu ñu dañuy silim si gil bu baax seen ma du ma si gonete romb mag maa di seeni kéemaan sooru maay sa torox nak jaar fa dooni wëpp ma from the new to the old dig sa black woman paat ghetto bi 2005 jaay sankuna jox ma daaj bi ngandal tubay dégg sankuna xam da best lyrics sa tarax laayo mboote iskim taanu njuuma seeni gis sa màggu romb li si ay bis joxante loxo ak ruyeli romb naa la yokkal xël Ibrahima weeli sarna digu fly yegg seeni xeeli fii doo fi nof laay brain bi xóot bi moomay jéeli romb naa sa tolluwaay loo fi cax dinaa ko jéeli maa ngi si air dinaaw ni ceeli xool si suuf ngeen di kër-këri job lu bari di gën a di buure da gër këcc di gën a di góore dina la ump na luñ ma boote dafa dëgg da ngay sa boote démb la woon lu ñu wuttale man ma aay da yow nga tële bu doon bal ma doon si pele lii du kii te du doon ñële man du yow aw ma dendele. voilà gis ngeen de facilement li nga xam lii ban année la woon. lii maa ngi ko bindoon 2018. 2018. waaw léegi 2019 mu bokkoon sama mixtape bi. nga defar ko ci mi ngi ñëw ci mi nga ci clash Pat Ghetto wala. da nga leen di non dama leen di shout out. da nga leen doon shout out voilà dama ne Pat Ghetto bi 2005 jaay sankuna jox ma daaj bi ngandal tubay dégg sankuna. ok am da best lyrics sa tarax laayo mbooti is voilà dama leen doon lancer benn client voilà maanaam Pat Ghetto bu muy génn 2005 boobu. léegi si lañ ma jox virus bi. ok léegi nag ma commencé nekk melomaan di déglu commencé topp game bi voilà dama leen exactement voilà moo tax ma ne ngandal tubay beneen affaire la woon waaw ni ko doon dundee boobu ak tey bokkul macha allah mu nekk lu am solo parce que tamit bëgg naa xam Jazz ndax moom mooy bindal boppam wala Jazz daa am ku ne si ginnaaw di ko bindal. non Jazz ay bindal boppam. Jazz mooy bindal boppam kay bay bindalaate. waaw ma ne ko Jazz ay bindal boppam kay bay bindalaate waaw mais nag kam ko duñ ko wax man tamit duma ko wax waaw mais baal ma yem si man maay bindal sama bopp kenn musuma bindal jamais never maa la wax lool waaw non parce que man tax boo xoolee man si àdduna nii lépp lu nit di defal boppam man dama koy bëgg a mënal sama bopp man noonu laa mel man lépp lu nit di defal boppam damay bëgg man defal ko sama bopp